asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar waa rajo télévision Cheikhul Khadim di leen bëggee di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm di ko saaku ci yéen di ñaan kàddu gi fekk leen jàmm ci barakata Cheikhul Khadim Serigne Khadim Amar ñu ngi lay nuyu di la ziar baax a baax a baax di la bàyyi nga nuyoog mbokki taalibe yi. aouzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki rajo télévision Cheikhul Khadim noo ngi leen di nuyu di leen ziar di dellusiwaat ak yéen ci seen émission jotaayu fajum cosaan ñuy jaajëfal Serigne Keba di ko jox nuyoo bi mu jottali ñu ko ñëpp. ñu ngi leen di ziar di leen bëggee di leen joxaat seen wàccuwaay baax a baax di ziare Serigne Khadim Amar Serigne Khadim Amar ginnaaw bi nga nuyoo suñu laaj bu njëkk bi ñu njëkk a laaj muy ci wàllu tension lan mooy tension ak tension bu yéeg nan lay def nit ak bu wàcc nan lay def ak ki nga xam ne dal na ko te xamut ndax bosam day wàcc wala day yéeg lan nga ñu mën a leeralal ci loolu. Cheikh Keba laaj nga laaj bu am solo muy tension tension buñ bëggee xam lan mooy tension dañ koy wax ci waxu wolof mu leer mooy maanaam watiis bi nga xam ni moom la sa deret ji di dawee ci sa yaram maanaam mooy deret bi ni muy dawee ci sa yaram xel woowu muy dawee moom moo tudd tension. nit ñëpp a ko am kuy judd rek da ngay judduwaale ak benn xel boo xam ni moom la sa deret di dawe xel boobu nag moo dawinu façon boobu deret bi di dawoon boobu noonu moo tudd tension boobu nag mu am ci boo xam ni bu nekkee ci nit ki dafay faral di monter ak boo xam ni dafay manqué lan moo tax ñu naan dafa monter dafa am fu mu war a limité wu foo xam ni su ko watiis wa ëppee bu dawee xel bu ëpp boobu rek tension bi mi ngi commencé di yéeg lu mu gën di yokk mi ngi gën a yéeg lu mu gën di yokk mi ngi gën a yéeg ci misaal tey ñu xayma ni watiisu nit ki baax na ci 11 baax na 12 baax na 13 baax na ñu ñetti chiffres yooyu ñu xayma ko ni normal na ñu nemmeeku ni yow sa watiisu deret mu ngi jëm 15 16 yow kon sa tension dafa yéeg kon yaa ngi amee hypertension maanaam tension mi ngi monté di yéeg waaye bu dee ni muy dawee dafa yéex dafa diib maanaam kon dafa moyen fi mu waroon a egg dafa manqué loolu mooy tension buy wàcc kon loolu moo tàqale tension buy yéeg ak buy wàcc mais bu dee jëmmi tension moom ñëpp a ko am du malaat buy dal nit waaye watiis bi nga xam ni moom la sa deret di dawe loolu moo tudd tension ki bosam di yéeg ki bosam di daw xel bu ëpp yéeg na ki bosam manqué fi mu war a yem boobu dafa wàcc. Serigne Khadim xam naa boo tontu sama laaj boobu dañuy desaat ci wàllu tension ba léegi maanaam ki nga xam ne tey tension day yéeg ak bi ki nga xam ne day wàcc maanaam ki muy dal naka la koy xàmmee ni moom tension dafa wàcc wala dafa yéeg parce que am na ñoo xam ne mënuñ koo ràññee xamuñ tension bu yéeg bu wàcc nan lay dikkee ci nit ki bu fekkee dafa wàcc wala mu yéeg. xam nga tension yow mi nga xam ni da nga def benn activité bu fort maanaam nga liggéey bu metti wala nga daw xel yu bari wala nga dox naaj bu tàng jëpp nga ñëw nga am loo yëg ci sa yaram lu mel ni sa bopp dafay metti ba mu ëpp surtout buy metti topp genn wet gi war ngaa njort ni yow sa boo moytu sa tension bi moom moo yéeg donte nag mën na bañ a waaye ab signe la bu lay war ni xam nga feebar moom dañuy njort rek képp koo xam ne ak nit lu mu jàng-jàng faj day njortu ni xalaat naa ni lii la rek léegi nag loolu li koy dëggal mooy nit ki moom laa doon leeral ci vocal boobu li koy dëggal mooy nit ki day dem mu def consultation ñu nattal ko tension bi xool bu ko defee bu ñu xoolee mu normal ñu doog a xool beneen jàngoro waaye lépp lu mu yëkk ci yaramam wala bépp coono wala bépp métit li ñu war a njëkk a def ci nit ki mooy li ma la waxoon mooy dañoo war a natt tension bi ba pare xool ko ba xam watiisu deret yi ni muy dawee baax na wala baaxul. Serigne Khadim ñu ngi lay ziar baax am na solo trop macha allah xam naa dañ lay bàyyilaat suñu beneen laaj rek. mu jëm ci wàllu gémmeñ guy xeeñ lan mooy waral gémmeñ guy xeeñ souvent da ngay gis ñoo xam ne dañuy fonk foccu di socc fuñ toll wala duñ tàggu pat balaa ñu tëdd dañuy fatu
balaa ñoo yeewit dañuy brosse ak pâte dentifrice te seen gémmiñ day faral di xeeñ lan moo koy waral. yaa ngi may laaj lu jëm ci wàllu gémmiñ guy xeeñ liy xeeñ gémmiñ lu ci ëpp du doon ci gémmiñ gi waaye ci ab malaat lay doon bu nekk ci sa biir. waaw ab malaat la feebar la boo xam ne day nekk ci sa biir nga xam ni liy xeeñ ci sa biir bi lay jóge di nekk aération di génn ci sa gémmiñ kon lu baree bari luy xeeñ gémmiñu nit jógewul ci gémmiñam waaye mi ngi jóge ci biir bi wa imma dafa am benn feebar bu fa nekk mën na nekk hémorroïde mën na bañ a nekk hémorroïde mën na nekk seere bu yàgg aussi tamit mën na nekk li ñuy wax estomac bu woyof maanaam nga dem a dem ba sa estomac bi màggat ndax bu nee estomac ñu bëri malade lañ koy teg moom it bëri na yoo xam ni nit ñi ngi koy tudd ay feebar waaye du feebar ab cër la loo xam ne moom doomu aadama ñoo ànd comme estomac ab cër la mooy maanaam machine bi bojj li ngay lekk léegi nag bu demee ba màggat duutu mën a bojj bu baax loolu noonu estomac boobu mën na màggat loolu tamit mën na ko waral am na yeneen tamit yoo xam ne ay feebar la lu koy waral. Sëriñ Xaadim leeral yi am na solo xam naa dañuy ñëwaat ci suñu beneen laaj rek mu jëm ci wàllu taayal lan moo koy waral ci nit ki lan mooy waral nit ki taayal maanaam feebar la wala nan la demee ci moom dëgg-dëgg lan nga ñu ma ci mën a wax. waaw taayal de yi may bëgg a wax ni dina ko indi ci nit koo xam ni tàggatuñ ko tàggat ba ca war maanaam defuñu ci moom jom nga xam ne ni mu war a amee jom ameewu ko noonu nga xam ne daal loolu li ñu waroon a def moom dëgg-dëgg nekkul ci moom tarbiya bi matut bu boobaa mën na indi ci moom ak taayal wala ñu tàggat ko niñ ko war a tàggate ba lépp luy jom mu am ko mu am yéene def waaye mu daal di am malaat yu ko gàllankoor lu ci mel ni mu manqué ay globules rouges mooy li tax ñu naan nit ki dafa manqué deret waaw mooy bouton yi nga xam ne moom mooy former deret bi nga xam ne bu ko nit ki amut day anémie mooy li ñuy wax manqué deret waaw xam nga nit moom deret bi mënut a manqué ci yaram carrément waaye ay globules rouges lay manqué ay tomb la yoo xam ne ay donj yoo xam ne bu ko nit ki amut pour mu am deret bu normal day yooyu mën na ko manqué mën na tamit manqué li ay vitamine xam ferñeent yi war a dugg ci diggante soox yi dëgg amu ko loolu tamit mën na indi ci moom tàyyal muy yaram bi di diis aussi muy tàyyal du man lu bari muy bëgg nelaw tamit waaye nag bu demee ba nemmeeku ni moom kanam gi dafay sadd wala kanam gi day diis lool bu saddu tamit moom ci boppam day yëg ni diis na surtout bu nelawee ba yow kanam gi dafay diis kooku li mu war a xam mooy li mu naan ci am ndox moom moo doyut loolu moo ko indil tàyyal kooku. Sëriñ Xaadim xam naa dañuy wàccuwaat beneen laaj rek ginnaaw boo tontoo ci wàllu taayal gi maanaam dañuy ñëwaat ci wàllu maanaam fàtte maanaam nit ki day faral di fàtte lu bari loolu it lan moo koy waral ci nit maanaam feebar la bu nekk ci moom wala lan la ak loolu mooy waral nit ki di gaaw a fàtte koo xam ne tey xelam mën na dem ci dara léegi nii mu war ko jóg def xel mi génnaat ci wala mu teg dara war koo jël yóbbu fàtte ko fa jóg bàyyi ko fa dem loolu moom mooy fàtte am ñoo xam dañ cee gaaw lool sax nag maanaam lan mooy waral loolu. waaw loolu de feebar la buy dal doomu aadama moom la ñuy tuddee naax mooy feebaru naag li ñuy wax mag ñi dañoo naag waaye nag du dal mag kese day dal gone day dal mag loolu feebar bu tudd naag la waaw dafa am feebar bu naan naag moom mooy dal nit ki feebar boobu nag ban virus moo koy indi ci nit mooy stress bu bari soxla yu bari coono yu ëpp manqué nelaw aussi tamit ay problème mooy stress di stress wu foo toll di xalaat lu bari jafe-jafe àddina dab la wala nga sonn lu ëpp lool te sa yaram noppalut nga am fatiguement général wala nga am ay maladies chroniques lu mel ni diabète bu tëwër wala nga am yeneen feebar yoo xam dafa yàgg ci yow te du dañ loolu noonu mën na la jox li ñuy wax feebaru naag wa imma nag mën nga nekk mag mu lay doog a dal waaye tamit mën na la dal ci sa ndaw incha allah. Sëriñ Xaadim ñu ngi lay jaar di jaare mboolem ku nekk ci axlu teewlu bi rek ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Sëriñ Xaadim dañuy ñëwaat ci gàncax gi nga xam ne tey moom laa la waajal tama teg ci baaraam gàncax gi gan gàncax la nu mu tudd. waaw di jaar fi nga jaar rek daal di ziyaare mboolem ñi nekk ci teewlu gi ñëpp bàyyiwuñ kenn. gàncax gi moom moo tudd naanaa nag xam nañ ko ci ñun réew bu baax xam naa ñu bari dañ koy jëfandikoo rawatina di ko boole ak warga incha allah kon gàncax la gu ñu xam bu baax a baax. Sëriñ Xaadim jërëjëf am na solo macha allah ci leeral yi comme que xàmmee nga gàncax gi. naanaa moom lan lay faj ban feebar la mën a faj ci feebar boo xam ne mun na dal doomu aadama parce que damay faral nit ñi dañ koy def ci ataay lu bari di ko jëfandikoo
lan lay faj ci nit ak bu fekkee day faj ci nit maanaam ki feebar bi dal mu war ko fajee naanaa naka la koy utiliser ak ndax naanaa am na effet secondaire wala amu ko. waaw Serigne Keba naanaa gàncax la gu bari njëriñ lool mën naa ni jàngale woon nañ ci ngun-ngun tey ñu indi naanaa te ñaari gàncax yooyu sax nag ñoo daanaka dañoo jege ci lu ñuy kii di jaajëfal Cheikh Ndaw ci kaasu ataaya boobu xam naa ab naar boo ko tegalee ataaya dina ci gën a sawar ci li muy def merci beaucoup. naanaa li muy faj bari na trop waaye mën nañ ci lim feebar yi nga souligné fii yëpp moom naanaa daf koy dindi ci nit ba mu set maanaam feebar yi nga muy tension li nga tàmbalee ci tension feebaru naaq tayel mboolem li nga laaj fii feebar yooyu yëpp moom da koy dindi ba mu set ndaka la koy faje ñu ngi ciy ñëw ci beneen vocal incha allah. waaw Serigne Keba naanaa gàncax la gu bari njëriñ lool mën naa ni jàngale woon nañ ci ngun-ngun tey ñu indi naanaa te ñaari gàncax yooyu sax nag ñoo daanaka dañoo jege ci lu ñuy kii di jaajëfal Cheikh Ndaw ci kaasu ataaya boobu xam naa ab naar boo ko tegalee ataaya dina ci gën a sawar ci li muy def merci beaucoup. naanaa li muy faj bari na trop waaye mën nañ ci lim feebar yi nga souligné fii yëpp moom naanaa daf koy dindi ci nit ba mu set maanaam feebar yi nga muy tension li nga tàmbalee ci tension feebaru naaq tayel mboolem li nga laaj fii feebar yooyu yëpp moom da koy dindi ba mu set ndaka la koy faje ñu ngi ciy ñëw ci beneen vocal incha allah. ñu ngi leen di bégg waa di leen jaar yéen waa Ahlu Teew bi yëpp bàyyiwuñ kenn ñu bañ a lim di juum waaw daan na la yéen naanaa ji ataay rek ngeen ko méngaleel de waaye may leen si xaarim tuuti mu ñëw maanaam ma leen a décortiquer naanaa wax leen jàngoro yi nga xam ne moom la war a faj ci doomu aadama jàpp naa ne warut mën a ànd ak ataay dong de xanaa ci sama xalaat bu gàtt. naanaa nag mboolem feebar yi ñu tudd fii ku déglu émission bu baax mboolem feebar yooyu yëpp nga laaj ñu tontu la ci ku mu dal nga bëgg cee faju boo jëlee naanaa maanaam takku fukki dërëm bi nga xaaj ko bu dee takku juróom bi baax na mais bu dee bu fukki dërëm bi nga koy xaaj ci digg bi nga raxas ko ba mu set nga jël benn pàcc bi nga baxal liitaru ndox bu ci boole naanaa bi de liitaru ndox bi ngay baxal ba mu bax nga sotti ko ci kaw naanaa bi nga tëj ko 30 minutes bu la neexee mën nga ko sukkar bu la neexee mën nga ko bañ a sukkar waaye boo koy suukar nag li gën mooy nga suukare ko lem dañ koo suukare suukar bile nga suukare ko lem su ko defee bu fekkee tension la buy yéeg da ngay bàyyi ba waxtu guddi di waajot ba ngay waajot tëdd fekk reer nga ba pare nga xent naanaa bi jël ndox bi kese nga tàngal ko ba mu nugg nga xelli ci kaas nga suukare ko lem bu fekkee mënoo koo naan noonu nga suukare ko lem nga naan ko nga tëdd boo xëyee suba nga nuggalaat ko ba mu nugg nga defaat même chose naanaat ci kaas bu mag soo ko saxalee weer dawalu guddeeg daawuma lekk nangam ak loolu lépp dootu yëngal sa tension incha allah te tension kenn du la ko yanu guddi di la ko yóbbu hôpital bu soobee waaye nag bu dee ci yeneen feebar yi ci des yëpp yu bokkut ak tension boobu moom li ngay def mooy boo baxalee ndox bi ba sotti ko ci jërul nga koy xaaj jëlal pàkk fukki dërëm bi yëpp nga def ko ci waaye avec litre ndox doom bu demee ba yàbbi maanaam ay 30 minutes yooyu bu demee ba nga xam ne yàbbi na naanaa bi yàbbi na ci ndox bi nga xent ko jël ndox bi di ko naan kaas suba kaas midi kaas ngoon bu dee tàyyel bu dee naaj ak mboolem feebar yooyu yëpp incha allah ngir bu dee dina ko dindi mais boo ko jëlee moom naanaa bi kese nga koy faral di yëy xob bi noonu dina dindi mboolem xet goo xam ne dafay nekk ci sa gémmiñ tey jógee ci sa biir moom da koy rey ndax air boobu bu génnee rek da koy coupé moom incha allah. waaw Serigne Keba naanaa am na effet secondaire de am na effet secondaire kay waaw ndax bépp garab buñ la wax ni la dafay faj tension buy yéeg jàppal ni soo ko ëppalee boo weesoo limite biñ la wax mën nga ci gis
li nga xamee ni moom mooy muy wàcce sa tension bi bu baax a baax a baax kon dafa am limite bu mu yem beneen bi tamit naana mën na tax nit ki am feebaru li ñuy wax xol bu fekkee ni daf koy jëfandikoo lu ëpp rawatina bu doos bi yéegee bu baax a baax a baax wala mu ànd ak ataay yu baree baree nga xam ne da nga ciy togg ataay ba mu ñuul kukk nga def ci naanaa bi loolu noonu day indi li nga xamee ni moom mooy ay problème mu xol ak yu mel noonu daal waaw am na ay effets secondaires yeneen tamit yoo xam ne mën nañ ko lim waaye bañ a guddal vocal bi la incha allah. sëñ Xaadim li nga xam ne day faral di fàtte lu bari maanaam nga wax ma ne naanaa da koy faj moom naka la koy utiliser li ma bëgg nga faram-fàcceel ñu ko mooy parce que nee nga day faj koo xam ne day fàtte day faj tension ak gémmiñ goo xam ne tey day xeeñ ak taayal loolu lépp naanaa da koy faj te xañ na jàngoro yooyu mën naa am bokkuñ nu ñuy dalee nit maanaam ku ci nekk jàngoro boobu bu la dalee nga war ko utiliser ak naanaa nan nga koy fajee naka nga koy utiliser laa la bëgg a wax foofu parce que jàngoro dañoo bokku te ñoo ñëpp naanaa ñoo leen faj te jàpp naa ne waruñoo mën a xanaa bokk même méthode bi nga xam ne tey moom lañ koy war a mën a utiliser. waaleykum salaam sëriñ Keba. waaw xam naa am na yeneen jàngoro sax waaye dañoo cité yooyu rek am na yoo xam ne dëgg entretien nit ki ak ki koy faj lay doon sax bu ko defee mu gën a xam ndax boo jëlee waa ji expliqué ko sa jàngoro dina la wax dëgg-dëgg mais méthode de tawat mën nañoo wuute nit ki tawat bi ko dal mën naa wuute mais mode d'emploi waaye mën nañu bokk lu dul tension buy yéeg tension buy wàcc nag moom boolewuma ko ci lu dul tension buy yéeg mën nga baxal ndox bi ba mu bax nga sotti ko ci tëj ko mais su boobaa kaas suba kaas midi kaas moom nga koy jël doo ci def suukar de doo ko sukkare leen sax mais bu dee tension bi da nga koy sukkare leen bu la neexee nga naan ko noonu waaye guddi bi boo reeree ba pare ak suba bi bala ngaa lekk moom nga koy naan bu dee tension waaye boo koy naan da nga koy tàngalaat da nga koy maanaam nuggal bu egg nag ci tàng day nugg rek ba nga ñemee ko naan noonu bu dee tension mais bu dee yeneen yi du ko jar même ba tey ci wàllu tayel boobu bu fekkee nit ki am na warga mu comp tuuti maanaam paquetu 100 francs bu ko jëlee da ciy comp ci loxoom tuuti def ci kii raxas ko nag na ko raxas après mu def ci naanaa bi maanaam day dagg ci naanaa bi jërul mu ci def takk bi yëpp da ciy dagg rek def ci loo xam ne dina mën a saf warga bi mu tàngal luy toll ak kaasu ndox mu def ko ci naan saa bu ko soxlaa mu def ko noonu di ko def lu bari ci suur bi moo maanaam suba mën na ko def suba bu ci ndékki mën na ko def suba ci waxtu añ bi mën na ko def ci waxtu reer kooku tamit dina dem ba benn xeet taayal duutu nekk ci moom incha allah. sëñ Xaadim ñu ngi lay jaar xam naa ma ne bàyyi nga tontu laaj yooyu mu wàcc waatal la beneen laaj fii ci suuf rek parce que damay gis ñii dañuy jël naanaa ji dañ koy weer ba mu wow ñu doog di ko utiliser wu ñii dañ koy dagg ci tooy bi di ko utiliser ndax naanaa war nañ ko bàyyi ba mu wow ñu koy utiliser waaw wala déet ak ndax bu fekkee ne wow na li muy faj maanaam bu tooy bi ñoo bokk lu ñuy faj wala déet. waaw sëriñ Keba wow gi kay baax na bu fekkee yàggul ci jant bi lool ndax léeg-léeg tamit Sénégal yi dañoo xaw a ëppal ci dara maanaam dañuy jël dara teg ko ci jant bi mu lakk ko lu yàgg maanaam mën na ñoo xëy suba ba ngoon ba ko fa fanaanalaat ko fa yendalaat ko fa su boobaa loolu li muy température jant bi li muy lakk ci moom dafay bari te boobaa kon day yàq ferñeent yi nekkoon ci biir garab bi wow gi ak tooy bi moom yëpp baax na incha allah mais daal bu mu yàgg ci jant bi maanaam boo xëyee weer boo xamee ni wow na rek gaawal boo xamee ni wow na gaawal bala muy yàgg ci jant bi loolu incha allah waaye mën nga ko jëfandikoo ci tooyaay mën nga ko jëfandikoo ci wow bi boo tàyyeelul nag mën nga def saa boo ko soxlaa nga jënd bu tooy aussi kii waaye bu fekkee nag da nga ciy soxla lu baree bari te aussi doo ko mën a garder amoo frigo boo ko denc nga weer ko weer bu yëpp ba mu wow na rek nga gaaw dindi ko amul benn solo incha allah. Sëriñ Xaadim ñu ngi lay jaar waat di jaare waa panel bi yëpp nga xam ne ñoo nekk ci teewal bi yëpp bàyyiwuñ kenn sànq da nga ne ma am na yeneen feebar yoo xam ne naanaa mën na koo faj te bokkut ak feebar yi nga xam ne tey moom laa la indi man yi nga xam ne tey moom laa jàppoon yeneen yi ban feebar ngeen ci mën a wax ci boo xam ne naanaa da koy fajaat pour mbokki taalibe yi nga xam ne dañ koy déglu jombut am nañ koo xam ne mi ngi feebar bi pour nga mën koo baaxee bu ko dalee naka la koy utiliser ci wàllu naanaa. waaw ok jaajëf kon garab lu ci gën a bari dañuy cité ay feebar yoo xam ni moo gën a am solo ci yi muy faj su ko defee yéen jàpp ni jàpp ni moo ëpp solo bu ko defee bu ñu gisaatee ab laaj ñu tontu ko comme nii macha allah waaye naanaa dina faj li nga xam ne mooy neewi maanaam koo xam dafa am lu neewi lu mel ni tàpp wala dara dafa neewi ba jaaxal naanaa dana ko faj ki nga xam dafa am góom bu tëewoo kooku naanaa dina ko dindi
waaw ba bal ki nga xam ni dafa nemmeeku ci biiram ni moom am li ñuy wax taab bu nekk ci biir maanaam li ñuy wax ulcère dafa am taab ci biir butit bi kooku naanaa daf koy reesal. xam naa dañuy bàyyi Serigne Khadim mu ñu ngi leen sant leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a nekkoon ci teewlu bi yëpp bàyyiwuñ kenn dañuy lim di jiw képp koo xam ne yaa ngi doon bind rek wala ngay teewlu rek xamal na Dieng Saala Wayndeer ñu ngi lay nuyu di la ziar baax a baax di ziar kulukum nag di ci jiital ñi nga xam ne tey ñoo ŋànk bureau bi maa leen di ziar di leen gërëm di leen wax ne seen beneen émission ak seen beneen gàncax Serigne Khadim Ama ak Dieng Saala Wayndeer fii ci rajo télévision Sopp Seexul Xadim jërë ngeen jëf bientôt incha allah